Waza le mateur hein jajeuf sama gaay welcome to the matme video hein donc tay dañu def ben video exo de mat quoi ak suñu ben danan quoi boy bi mo ngi ci réseaux sociaux yi ñaaxul won mos nga miss e video xam nga muy def e freestyle affaire yoy non di wayat wayu gaay donc tay ma baye ma présenter len ko waaw mo présenter wu tour bi Amat nga tudd déjà sama tour ndo la voilà c'est souf la dajé xaritam yi talibé yi ñu wax ma ni mom fi lay traîner affaire yu non quoi gaay indil mako ma yobugo tar rek show xamal tal am lu mu def ak mom wa donc dañuy waxtan dañu bëgg xam yaay kat voilà ñaata nga am ma 14 ans 14 ans nga am oui jang école non non sa pa woon damay duggal néna ma haar ba dé ok yow fan nga jiddo fan nga dëgg man fi la jiddo Sigamba mais talibé nga ok sa famille ñu ngi fan ñu ngi fofu wa sama famille Sigamba la gëna nekk ok yow fan nga nekk am nga dara fi waaw fini ci ville bi ni ci ville les kagn nga commencé di déglu ay son ko moy yagna yag déglu son yagna première fois bi nga déglu son rap fan kagn lo ñaka fat lé non fatalo mo premier ce premier rappeur kan lo dip moy ce premier rappeur ma ban son mo la gëna neex ci son ko dip oui ban la ci bo ben pour la la tek ok wa legui yow inspiration fan la diké quoi nak ngay def bu mokal parole gaay quoi taxi noy def bu mokal ko wo da ngay deglu lu bari dama koy deglu lu bari foko deglu yow am nga téléphone bu deglo wala sama téléphone hari lay jël du youtube tapé dougal non ngay mokalé son yi oui wa so magé lan nga bëgg def bëgg na xamoko na ko do wa xamoko mo ne bugo nek artiste wala affaire comme kay luñu def ay tip affaire bugo melni dik yene nañ ma ko de ah yene nañ lako mais est ce que bëgg nga koy bëgg na nga wa yalla baxna kon gaay nañ ci japp producteur yi magi boy baangi fi bo ñew ba plateau fofu ngeen nek lu ci ci place indépendance ga na ñew xama ñu signé lool ki def lu duggal studio affaire avancé les mañu ben genre freestyle du xol ben bu ndaw rek bu ñew saxal légui ni ñu xol mañu ben fi amul rouge fi ya baye fa la fi nak big mo sa mañu ben boy mañu ben ya ka la caméra baye ko lol ben 16 bar matel ko bit wala non jarou bit baye mo may ben tegal bit kay non jarou bit impro comme ko rafet bu ma am ay copyright may ma lol mama na comme ek même ak bes bi wa ak bes bi photo bi adore lo santir rek sa gaay dañu lañ ci ginaaw gën bagay ko gën may ko fi moy bagay affaire yi ak mëna jël photo ma yag do ma gis ma torox yaru tuti rek yogo ben ginaar wala koro songul le henka ni ciowo mino mo mel lay mëna ko mo ma fi leen mëno wala ma borom ni awma ci maro am kontagen abdou djourom duggu sa ga pare pare de gis ragal ma ni ko pare ne ma ngi taba boy di san xéñ ñepp ma ba xéñ nitu koro na bu mère fo mo am ñu dé na ko saga do dajé lo kan sa ba xéñ du ma na gëw sami bi di ko na do mi pajo rang dé bagueur yi jégal bagueur gaay ok lé yow sa tour rappeur lan la outal tour rappeur ngay xala après ñu xalaat ñu dala ben tour wala talibé le rappeur talibé ma pro bana di wala yow bo sañon tay ji di nga dem école wala waaw bu nga dem école waaw mën nga lire trop mën nga lire ni li lireul ma li li vibe radio la ako nga mën nga lire jang école mën na xare waaw jang alcorane ban sar ngeen jeexal na wacce nga waaw machallah gañu tak machallah barakallah bana la bro légi kon vidéo bi dañ lolu non présenter rek xam nga après dina def yenen affaire yenen bir amote numéro téléphone kan mën la jot fen sama talibé papa moko yéré numéro bobu la képp la bëgg gis ñëwul ville dal place indépendance yaa ma fi vendredi vendredi mercredi yaa ngi fa ñett yeesu yu mission ok kon nga def ñaan ñu tejé ko ñaan bismillah Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'iznihi 'alima bayna limaa wa ghadaba wa la yahidu bi shay'in illa bima sa'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wa al-ardu wa huwa al-'aliyyul 'azhim
subhanallahi wa rabbika sultan masibun wa salam ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin allahumma ya rab merci beaucoup sama gars ñu dem laal photo